xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Ndiéck Sarré di ministre de la formation professionnelle et porte-parole du gouvernement ginnaaw ba mu génnee daal di wax que ne Moustapha Ndiéck Sarré dañ ko rey ci ay conditions yu trouble ci réewu France te si li ni mel réewu Sénégal dañ cee war a daal di amal ay enquêtes yu xóot ba li ni mel daal di jur ak polémique ñëpp di ci àddu kookee di Moustapha Ndiéck Sarré yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Moustapha Ndiéck Sarré ne ci akub réew boo amee ay opposants yi nga xam ne amuñ benn argument ne ñooñee fu ñuy toog wala fu ñuy nekk chaque jour moom mooy di jéem a créer ay polémique ngir daal di mën a exister politiquement ñoom ci seen wàllu bopp. nee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jur ay polémique jëmale ko ci kàddu yu mu yëkkati woon na ne ñu ëpp si ñoom ñoo daal di jël réewu Sénégal daal di koy dugal ci nguutagum daal di nekk ci situation catastrophique bi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ngi koy dund ne ñooñee ñoom ñoo fiy jéem a jur polémique nee nag ci lu jëm ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon na nee nañ ko daal di bàyyi ci contexte yu mu nekkoon ak fu mu ko jibalee ne lu leer ba am moom mooy que ne moom en tant que citoyen sénégalais am na droit daal di laaj jëmale ko ci ay actualité yuy xew ci réewu Sénégal ne li ni mel la amal ginnaaw ba mu daan àddu daal di koy jëmale si deewu Moustapha Ba bi ne musta affirmé daal di wax que ne kookee dañ koo daal di rey waaye ne dafa daal di samp akub laaj daal di koy jëmale ci deewu kookee di Moustapha Ba ginnaaw ba mu dénkee premier ministre bii di Ousmane Sonko que ne dañoo daal di amal ay falsification de chiffres budgétaires te ñu ko amaloon du ñenn ñu dut régime président Macky Sall bi fi nekkoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.